mbokk yi alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi koor gi alhamdulilah daanaka mën nañu wax ne léegi jeex na yàlla nangul ñu yàlla na yàlla may ñu ay koor ak i koor nangul ñu ko waaye message bi bépp góor waaye rawatina mooy borom kër yi soxna yi koor gi daanaka yëpp ñoom ñoo sonn ndeysaan xëdd sa soxna mooy yeewu amaan yow yaa ngi nelaw ndogu soxna yi ñoom ñooy ndeysaan ñoom ñooy sonn kërti toggal ñu wax dëgg yàlla ndax nga sa koor mën a baax ndax nga mën a lekk ba suur mën a nekk dans de bonnes conditions nga xool suba des fois soxna yi tisbaar bu jotee daanaka ñenn ñi ñu ngi ci waañ bi ba presque timis ñenn ñi après tàkkusaan te des fois ñëpp ay lekk fekk soxna yi sax ñoom ñu ngi nekk foofu di gauche droite di daw di jàppale nit ñi des fois ñoom ñooy mujjee dog ñoom ñooy mujjee xëdd pourtant ñoom ñooy préparer la kon bépp góor boo xamante ne am nga soxna fexeel macha allah korite bi am loo teg subhanallah am loo jox sa soxna na nga ko defal benn cadeau bu rafet defal ko surprise macha allah nañu may soxna yi defal leen loo xamante ni en guise de reconnaissance ndax mooy que ni nit ñu taxawuloo ci nu ñu sonnee ci koor gi ndax ñun suñu koor baax ndax ñun ñu nekk dans de bonnes conditions ma ne ku nekk ci ñun na def geste bu rëy ñeel li nga xamante ne mooy suñu soxna yi nekk suñu yaayu doom nañ ci sonn incha allah defal leen cadeau defal leen surprise góor gu nekk borom kër gu ne kon fàttalikul feet bi macha allah sa soxna na ci kontaan sa soxna na ci bég sa soxna na ci gën a macha allah gën la jàppaat kon defaral ko surprise wala boog en tout cas jàppale ko defaral ko lu rëy loo xamante ni macha allah du ko mos a fàtte bi idnillahi taala ndax soxna yi lu ñu leen defar tuuti na lu ñu leen jàppale tuuti na ndax ñu ngi sonn guddeeg bëccëg ñoom it wax dëgg yàlla kër gi ndax rek mooy que ni ndax ñun ñu nekk ci jàmm nekk dans de bonnes conditions kon nañu fàttali ko soxna yi ci fête bi incha allahu taala yal na yàlla nangul ñu def jàmm ci kër yi amin ya rabbal alamin barkal njaboot